mais président dafa war a bàyyi di sol yëre tubaab si ay 4 avril 3 avril daf ko war a bàyyi. moom di premier ministre ñoom ñaar ñëpp kenn àndu si ni justice di doxee. ba léegi defaguñ ko te bokk na si ni ñuy soloo tey ñun président Diomaye keroog ñu ngi ko gis 3 avril bi muy def discours mu sol ay costume ay cravate yëre wolof bi 4 avril la sol bi muy def face to face ak presse. ak Facebook waaw. mais président dafa war a bàyyi di sol yëre tubaab si ay 4 avril 3 avril daf ko war a bàyyi. loolu est-ce que dafay firnde dafay bokk ci ni ñu wanee ni bokkutuñu daal wala dañuy beddi li nga xamante ni moom moo di culture bu Europe. waaw ñun dañu war a moom suñu bopp. fan yëpp mais moomaguñu suñu bopp si wàllum colin tubaab bi duñu sol suñu ay yëre ñun ñooy sol seen ay yëre parce que tubaab bi dañu gëmloo woon ne suñu yëre baaxuñu seen ay yëre ñoo baax te yëre dafa bokk si koom yëre koom la bu mag a mag tey président bu sol ay costume 500000 boobu xoolal ñaata tenue africaine la si mën defar. la ci mën a am. loolu benn la beneen tey làkk yi ñuy làkk ñun làkk tubaab mooy suñu làkk officiel loolu tam dafa bokk si lu ñu war a dogoo ñu jël suñuy làkk ñun fonk leen yékkati leen di si jàng di si jàngale ba pare ubbeeku nag si àdduna bi bépp làkk bu ñu war a xam ñu xam ko mais suñuy làkk ñu koy tàmmalee di jàngee. Salut l'Afrique mère. Le président Macky Sall qui vient de saluer le drapeau national après l'hymne national qui nous rappelle ces valeurs, ces vertus que défendent les forces de défense et de sécurité. mbokku Sénégal ñu ngi leen di nuyu président Macky Sall ak fu ngeen mënti nekk si kaw suuf nekk bitim réew nekk si biir réew mi di sàmm kaaraange Sénégal président Macky Sall wër na rond-point BCEAO bi lii nag dafa am solo communion bi entre civil yi ak président de la République ak drapeau national lii mooy Sénégal lii mooy lu ñu suñu maam yi bàyyil lii mooy dëkku jàmm bi ñu namm bi ñu bëgg dëkk ba nga xamante ne dañuy respecter suñu force de défense et de sécurité respecter suñu institutions yi ndax comme ni ñu koy waxee rek institutions yi ñoom dañ ci nekk ba faw ñun dañuy dem bàyyi leen. nuyu ñi nga askanu Sénégal yëpp ci boor bu ñu mënta bokk ñooy àndandoo. jërëjëf ngeen daw yi di topp car bi nga xamante ne le président yéeg car bi ni mu tudd mon colonel commande car dafa am lu mu révélé. lan la révélé exactement. lu mu révélé mooy mi moom di premier ministre ñoom ñaar ñëpp kenn àndu si ni justice di doxee. loolu la révélé parce que boo fàttalikoo si élection campagne législative yi son premier ministre. ñaawlu woon na ni justice di doxalee. barki démb le président de la république si wàllu boppam xaw a wax lu mel noonu. wax na que mun am ay rapport ay nit ñu épinglé leen ba pare justice di daagu nii la ko waxee baatu daagu la utiliser. kon ça veut dire quelque part moom moom kontaanul si ni justice doxee boo dégloo le ministre de la justice moom dalay naan kontaan na si justice doxee. kon loolu lu muy tekki mooy le président de la république ak premier ministre am yëpp ak seen ministre de la justice ñoom bokkuñu gis-gis par rapport à la justice. am na ay contradiction c'est le moins qu'on puisse dire. contradiction moo gën a fës. te loolu c'est vrai bokkuñu gis-gis si wàllum kii. loolu nag pour man c'est révélateur. c'est révélateur. qu'est-ce que ça révèle exactement. ça bëgguma tudd baatu malaise. mais je dirais bañ a bokk gis-gis am na. point de vue bañ a bokk gis-gis am na et loolu c'est évident te bu nekkee ne mënoon leen xaw a comprendre tuuti. que le premier ministre candidat. mu wax ne en tant que président Pastef la waxee. mën na am lu ko nakar ci justice bu nekkee mën leen comprendre loolu mais bu président de la république bokkul gis-gis ak ministre de la justice am sur cette question là ba pare la politique judiciaire loolu noonu c'est le président Diomaye Faye moom moo koy définir donc là
day wane ne kat ñàkk bokk gis-gis am na. te ñàkk bokk gis-gis bu amee nag. ñaara mën a am. muy ban ak ban. ñaar ba ñett. kenn ki bàyyi gis-gisam fekki morom ba. kenn ki bàyyi gis-gisam. fekk morom ba ñu concilier gis-gis yi. wala boog taaxali koo am. waaw ñàkk bokk gis moom fu ñu amee moom ñaari éventualité ñooy taxaw soit dañuy dëppale gis-gis yi. ñu concilier les points de vue. am benn direction commune bu ñuy jël soit taaxali koo am. mais loolu àggugun si président de la république moom mooy apprécier. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax pourtant Tunkara bii di wax nii conseil la woon ci gouvernement Macky Sall moom conseil wu Macky Sall la woon quoi mooy Tunkara bii nii toog kenn fayu ko daara mu toog naa day jéem a conseil gouvernement bi fi nekk instant bii nii kenn fayu ko jamono Macky Sall dañ ko doon fay chaque mois te du def liggéeyam xanaa Tunkara toog muy dox bi nga xam ne moom nga doon def ni mu jeex moo tax ngay mer quoi ñun lu ci suñ yoon ni président du solo ak nu muy waxee ak nu muy doxee lu ci suñ yoon nekku si ñun li ñu ñor mooy Sénégal na jëm ci kanam na jeunes yi am liggéey loolu moo ñu ñor quoi te ñoom ñoo ngi ci loolu noonu yow conseil Macky Sall nga woon Macky Sall moo ngi nii 4 avril nga xoolum sol nii wala moom jamono yooyu noonu costume yére wolof la tuddoon jamono jii nii costume la tudd yére wolof tudd yére wolof Tunkara bu ñu sonal quoi toog muy dox bi ngeen doon def moo jeex ñu jox leen ay poste yoo xam ne liggéeyoo leen amaloo leen benn njëriñ askan bi ba pare ñu leen di fay chaque mois suñu xaalis ñun ngeen toog di nelaw ñu leen di fay ay salaire yoo xam ne suñu xaalis lañ koy tibee di leen ko fay defoo leen dara liggéeyoo leen tous wala yow conseil yi nga doon conseil Macky Sall daf ko bañoon di def wala nu mu fa demee noonu Tunkara gis nga bu ñu sonal quoi ak sa wax ju bëri ji nii temps yi nag maa ngi lay siiwul ci YouTube bi mais bëri nga wax torop ngaamu nga torop bañ nga ñu fi nekk torop tamit liñ la def nag bu tax ngay xataraayu nii su waa ngoon bëri na say morom yoo xam ne def nañ leen ko ñoo ngi ceel kenn déggu leen nit dangay am ngor di lekk alal bu lew di lekk xaalis bu lew boo liggéeyul buñ la fayee bul jël mais yow liggéeyoo chaque mois ñu fay la loolu dafa yomb trop après ñu jëlee leen fi ngeen toog di mer quoi genre yii nii ñi fi nekk di xataraaw yépp lu ci bëri noonu la demee quoi lu ci bëri noonu la fa demee moo tax gars yi indi toog muy dox jeex na fi gars yi commencé mer mais loolu jeex na fi de billaay jeex na fi quoi yow conseil Macky Sall nga woon ak li fi xew ci réew mi yëpp mosuma dégg nga ne Macky Sall li mu def nii du yoon te ñëpp xam na ni Macky Sall li mu doon doxalee Sénégal du yoon quoi jaay doole lu ko neex mu def Tunkara yow nga ne conseil mësoo ci wax dara ba léegi nii bu ñu waxee da ngay défendre Macky Sall ba léegi nii dëgg la wax nga dëgg sa intérêt ngay défendre quoi sa intérêt kese ngay défendre nga ne yow yaa war a taxaw di waxal askan bi Tunkara dimbalal nit ñi moo nit ñi ak sa wax ju bëri bu ñu waxee nga toog naan da ngay jéem a joxe ay conseil boo bëggee koo joxe conseil doo dem ci ki la doon fay nga koy conseil mu lay fay yow fii nii fayuñ la dara waxuñ la soxlawuñ la sax woowuñ la fenn toog ci plateau yi naan da ngay am loo expliqué ka soof waay bëri wax Sénégal lii moo ko yàqu quoi genre pa ñàkk fayda yi nii toog di yeblu nii seen bopp boo leen defoon seen liggéey ba nii Macky Sall dina def li mu def ci réew mi yëpp defoo leen seen liggéey moo tax quoi ay ministre ay DG ay ministre de conseil ay yéen ñëpp amul ku ci amoon fitu taxaw wax Macky Sall dëgg amul quoi amul ku ci amoon fit taxaw Macky Sall wax lii nga ne ko du noonu nii la wala nga dem naan ko boo defoon nii dina gën amul kenn ci yéen ku amoon fit boobu noonu léegi seen nguur jeex seen liggéeyu leen sax seen salaire yàqu ngeen toog di kaas quoi pour lan bu leen yab Sénégal yi quoi bu leen yab Sénégal yàgg say morom nag laa tax yéen a tax may wax quoi bu leen yab Sénégal tëj leen seen gémmiñ instant bii nii seen nopp yi dafa jot ngeen noppi ñi ñoo ngi doxal ñoo ngi liggéey muñ waxee ngeen ubbi seen gémmiñ yi di wax rek
yéen dañ may merloo quoi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo